أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم mbokki mouride mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di jiite suñu yóbbee siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko bu mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ji tedd ja sëñ Bamba saa borom dolli ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Mourou Fall Menda saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko moom it ba mboolem digal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee mbokk yi ñi ngi leen di dalal bu baax fii nii nga xamante ni mooy marché Ocass buñ ko waxee nag xel dana dem ci ndigal loo xamante ni baat la boo xamante ni moo ñu fekkoon ci ndigal bee ñu nekkoon muy kër Serigne Touba gi nekk Mbacké Xewat gannaaw gi si la Serigne Mountakha mi digal ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall ndigalu corniche bi nga xamante depuis le 24 ñu ngi si woon ba tey jii nag di ajjuma yam ak 3 mars mu wooñu fii nga xamante ni nag mooy marché Ocass mbokk yi ñi ngi si digg marché Ocass murid yi teel nañoo ñëw góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ñëw nañ ci liggéey bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda fukki buntu kër yeeg benn kër Cheikh Fall yëpp teew nañu mbokki taalibe yi teew nañu mboolem koo xamante ni sa maam Cheikh Rafal seexaloon na ko teew na murid yi ñëpp ñëw nañ waaye rawatina ñi nga xamante ni mooy waa marché bi bari woon na ay wax yi ngeen doon dégg ñu naan waa marché ba ngi leen di xaar ak yu demee noonu amul ndax fii nii ñoom ñoo génn seen place ànd ak murid yi di leen jàppale si liggéey bi di leen dimbali ci liggéey bi ngir mu gën a gaaw loolee nag weesu mën nañ see déggee lu dul mooy kii nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha murid yëpp ko bëgg ki nga xamante ni mooy Serigne Touba murid yëpp ko bëgg sëñ bi nag da doon wax ni ku dëkk Touba sax da ngaa war a fay asama koo xamante ni nag fayoo kon li la war nag mooy lépp loo xamante ni sëriñ bi bëgg na ko digale ko nga war see mën a ànd defe ko ni nga xamante moom la ko sëriñ bi bëggee ñi fi teew nag ñëpp ngeen di gis leen indiwu leen fi mooy fexe ba li leen sëriñ bi digal ñu defe ko ni ñu ko bëggee ni ko sëriñ bi bëggee loolu moo ñu fi indi muy góor di jigéen di mag ak ndaw day faral di wax nag ne yàlla sunu borom buy defal day mel ne kuy yàq te loolu feeñ na si nit ñi ba tailleur bi boo yëkkatee sa tissu jox ko balaa kaa defar faa mu xotti ko boo gisee ñi nga xamante ni ñooy defal lal yi boo xoolee fañ doon daggee garab yi boo leen gisee da ngay jàpp ni dañuy yàq waaye la ñuy liggéey bis bu sottee da nga xam ni sunu borom du yàq mukk waaye day defar Serigne Touba nag mook sunu borom benn lanu kon lii nga xamante ni Serigne Mountakha digle na ko fii nii ci marché Ocass bi wala mu digle ko si biir Touba muy yaatal mbeddeeg lépp saa bu paree ba nit ñi gis la nga xamante ni moom la si séntu woon lam ci bëggoon ñëpp daañ xam ni sëriñ bi li mu xam moo gën a kawe ak sunu xam sëriñ bi li mu bëgg moo gën a kawe ak sunu bëgg sëriñ bi ak manam moo gën a kawe ak sunu man kon nañu àndandoo tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni moo xew fii nii ci biir Faale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah faale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la
ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah Vale brambaax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 La ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah fa la ilaha Vale bramba la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah wa la ilaha illallah la ilaha illallah wa la ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk taalibe yëpp rek fu nu mën a nekk te di nu teewlu di leen xamal ne ñu ngi fii si liggéeyu maam Cheikh Fall bii di ndigal li sëñ Touba jox maam Cheikh Ibrahima Fall fii si marché bi noonu ngeen ko xamee fan yii yëpp keroog ajjuma ba léegi ñu ngi si corniche bi tey nag ñu egg si fii si marché bi war koo yaatal li nga xam ne moom la ñu fi def te bokk si lépp rek ñu war ko fee dindi ñu tàbbi nañ si nag si suba nekk si incha allah fas yéene see sax rek ba mu mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñuy woo bokk taalibe bi yëpp rek ñu ñëw fekk si nu si liggéey bi ndax lii nu nekk ndigalu sëñ Muntaxa la ci ndigalu sëriñ bi si la nu nekk kon ñëpp maase rek xam ne ku mënta ñëw it te mën a am camion boo yebal wala pelle mécanique wala loo xam ne mën nga ko see jëfit rek tawfeex a ngi nii joo xam ne di daal du yaatoo la joo xam ne kenn ku ne mën na see tàbbi xam naa liggéey bi nag moo xaw a jàmp moom moo tax wax di du mën a yàgg sëñ Naar xam naa foofu la ñuy yem rek bu nu àggalee rek incha allahu waaw bu ñu jógee fii dañuy dem xam nga Kambia moom am na oto yu fa nekk di sëkk waaw bu ñu jógee foofu nag dañuy dem marché ba nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee maam Seynabou Ndiaye foofu lañ war a dem muy marché domine ba waaye nag lépp mi ngi aju si liggéey bi àgg liggéey bu Kambiyaat àgg rek incha allahu waaw bu ñaari liggéey àggee daal incha allahu foofa la ñuy yeewi koo ji bu soobee yàlla waaw waaye fekk àggul rek dañ fi nekk ba mu àgg nu soog a dem nu soog a yeewi ko waaw loolu daal xam naa mooy kàddu yi xanaa général moom àgg na